yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. صدري اليوم نور كان زادي الملأ
في إذنه كلي به كلا أدعو إله الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ نجيته جلا ومن وكرمني تكرم مهاد وكن من لقد برئا رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآن وقرآن وأمة المصطفى عن كل مفسدة قدر أمين الخلق من جد وبدأ وأمة المصطفى عن كل مفسدة قدر أمين الخلق من جد وبدأ يا مالك الملك يا من جل القوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل القوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى موتنا حتى والقلب من درر بجاي أبدل لمن لله خير جاه موتنا خدنا والقلب من درر بجاي أبدل لمن لله خير جاه kon ni ñu ko ñu jox kàddu yi si Cheikh Lo Jaga
bari kon nee na loolu mooy yoon wi nañ jéem a gën a jàppoo gën a ànd te ñu xam ne réew mii ñu ne réew la moo xam ne li nga xam ne moom lanu suñu diine digal ñu war ko fee jëfe danoo nekk ci barab boo xam ne jëfe ko fa yombul kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax kat nekk gi fu nekk te ak nekk si rek andi nu te war a sàmm suñu diine mu doon loo xam ne lu jafe-jafe la ci ñun waaye nanu delloo si xel yi bu baax a baax te xam ne fii dañ fee nekk rek di fi wër si àddina waaye li am solo mooy la Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké waxoon ba mu déggee ñu ne murid liggéey ak jaamu yàlla dana liggéey bi des koy wax rek waaye mbir mi dëgg mooy jaamu yàlla Cheikh Mouhamadou Fadilou dafa wax ne bi ñu nee liggéey ak jaamu yàlla dafa wax ne liggéey bi des koy wax rek waaye dëgg liggéey bi mooy jaamu yàlla waaw mbirum liggéey bi dëgg mooy jaamu yàlla mooy liggéey loolu kon nee na nañ ci góorgóorlu ci jaamu yàlla te bañ koo jox nee na loolu daal mooy li nga xam ne bu ko defee duñ ko rëccu tey duñ ko rëccu ëllëg nee na li ñu war ci réew mi itam muy liggéey Cheikhul Khadim yëpp muy day lu mu doon tëdd ci Sëñ Touba muy liggéey yi nekk ci day yëpp la ñu xam ne liggéey boobu de sunu liggéey la ñun ñëpp kër Cheikhul Khadim yi wala bul foo say liggéey yi nekk yi nga xam ne yëpp lu ci ne dañ koy askare la sëriñ bi ci sëñ bi moom ko te nekk ci daayira bi ci nekk ci daayira yi nan xam ne mbokk taalibe yi yëpp boo ko seet lu ci waay man sa kam kàttan ak bañ a dellu ginnaaw loo ci mën na ko def ndax nee na ku ko def sa bopp képp nga ko def ndax nee na am bu doon waxtaan léegi ci wax ji mu ne yàlla mayewul dara yàlla ci boppam danoo wax ne dana maye waaye li ñuy jaay ëpp nee na yàlla li ñuy jaay ëpp fuuf li muy maye nee na Seexul Xadiim li mu am nii da koo jënd nee na kon képp ku bëgg ci Seexul Xadiim yor faw da ngay jënd rek kon nee na jéem a gën a góorgóorlu gën a jàppoo gën a nekk benn gën a góorgóorlu ci ànd gi sëriñ bi nee na fexee jéem a ànd gën a rataxal suñu diggante gën a rataxal diggante yi bu baax a baax ndax daa bokk ci sartu murid nee na bi mu nee bi xidmati aw bi xubbi aw hadiyati ak joxeete ak ànd nekk benn daa bokk sartu murid nan ànd na jéem a ànd nekk benn te bàyyi xëccoo bi ak naayoo bi ak kenn ku nekk ngay gis sa morom sa bopp loolu daal bu ko defee incha allah kenn ku nekk sa taalibe dana rafet te kenn ku nekk ci ñun loolu rek la bëgg kon nee na kàddu yi ci kàddu daal moom lañ ci doon sànni ci teewaayu suñu maam moom bii nee na ngir suñu maam moom bi mun cee ñàkk bañ a wax ngir taxawaayam bu rafet bu nekkee fii ci taalibe yi waaye nag nee na loolu moo ko war Cheikhul Khadim moom li ñuy xamal ne yàlla nangu na ab liggéey moo di fépp fu mbooloo mi teew waa kër Cheikhul Khadim dañuy nekk si biir nee na loolu bokk na ci lii fi ne Cheikhul Khadim ab liggéey nangu na loolu bokk na ci nee na kon ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi dokkeel ñëpp xës yi ci jàngit yàlla na ko yàlla nangu alxuraan yi ci jàngit yàlla na ko yàlla nangu sant ko mu yiw defal na ko muy jàmm ci réew mi jàmm ci réew ma dëkk defal na ko ci njaboot gi nee na képp fu ñu jógee daal tey yii
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh